salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. bu ñëwee ci nettali sëñ Madu Lamin Jóob Dagana moom daf ñoo dugal ci biir siyaaq taarixi bi mooy contexte wala jamono wala xew-xew yi nga xam ne moo lëkkaloog bindu xasiida gi taalifu xasiida gi te loolu boo demee ci Irwa leer na ca naññi ñu waxee ne bi nga xamee ne sëñ Mor Anta Sali bi waajur ku baax ki nelaw na te sëñ Mor Anta Sali nekkoon mustachar doon qaadi doonoon koo xam ne dañ kuñ daan diisool ci diine doonoon ku daan atteel buur bi nekkoon Kajoor di Lat Joor ngeen ko xamee rek bi nga xamee ne sëñ Mor Anta Sali génn àddina ñu yóbbu ko jébbal ko boroomam ca armeeri Deqali kilifa gu mag gu baax gi nga xam ne moo nekkoon ca kanamu mbooloo ma booba jamono di sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Maar Sill daal di def li ko diine sant ci xew-xew bu mel noonu te mooy waxtaan ak mbooloo mi fàttali leen waar leen jaal leen ci biir njaal moomu ak waxtaan woowu jaal na ñëpp ñu ngi ko seqal ñëpp ndax ki fi jóge mbokkum ñëpp mu jaal ñëpp waaye mu jagleel ci nag njaalum boppam ki nga xam ne moo di Cheikhul Khadim te booba sëriñ bi at yi bariwul lool ndax bi fi koy jërëm di jóge su fanweeri at yi mate it jàpp naa ne la ciy teg du bari kon shaab la woon ci waxin mu ne sëriñ bi moom kilifa goog yi di sëñ Tayba Muhammad Ndumbe Maar Sill mu ne sëriñ man de dafa am lu ma bëggoon ci yow di ci laaj sa xalaat di ko sàkku ci yow te mooy ginnaaw bi ñu la jaalee ba noppi liñ bokk dama bëgg nag bu ñu jógee fii ñu ànd ak yow ak mbooloo ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekkoon say nattaangooy wayjur wa ñu dem nag ci buur bi Lat Joor bu ñu demee ñu jaal ko moom itam jaalum boppam ndax ginnaaw am na lu mu séqoon nag sa wayjur ci wàllu jëflante bu rafet ci wàllu gorowante sax xam ngeen ne am na ci kon ak mbokk am na fa ñu dem daal jaal ko jaal moo xam ne xolam dana ci sedd dacaa teg sax ne ko ndax xaritam la woon soppeem la woon sëriñam la woon kum daan diisool la kon yooyu yëpp war naa mën a tax ñu dem jaale ko bu ko defee bu ñu ko jaalee ba noppi nag ñu waxtaan ak moom ci sa mbir samp la nag fa moom bu ko defee dana la teg fa mu tegoon sa wayjur nga xam ne su boobaa du gis ci yow lu dul yiw rek wala yow sax doo gis ci moom lu dul yiw ak teraanga ah wax dëgg yàlla loolu it nag xel mën na koo nangu waaye nag ci xëy na keneen ni ko sëñ Basiru waxee woon fee fii it dafa bàyyi sëñ bi ak xalaatam bu ko waxee lii bàgg dafa ko ne lii nag sama xalaat la yow nag loo xalaat mu ne ko waaw sëñ bi ne daal di tontu ne ko waaw li nga wax ci mbirum njaal dem jaale ko de ak njaal mi nga def yépp ak dénkaane yu baax yi ñu ci teg yépp rafetlu naa ko lool fa jazitum xayran wa waqiitum dayran bu dee la aju ci mbirum nag dem ci buur bi wala maanaam mbirum buur bi ci boppam moom fa saasa rek sëñ bi dafa daal di wax loo xam ne moom du leer man moom duma dem ci buur yi te awma xemmemteef ci seen àddina ji te duma sàkku teraanga lu dul teraanga ju bàyyi ko ci yàlla mi nga xam ne mooy buuru buur yi ah gi kàddu nag kàddu gu diis a diis la ca mbooloo ma diisaay bi diglul ni ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana melale ni mu ko décrire ba mu waxee loola nee na fan kasaratil jamaatu mbooloo mi ne tasar ñi sëgg ngir ay mbir dina ko leeral seeni dënn yi di yëngu wa hadarat suduruhum seeni dënn rëcc na ñu ko waxee
salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa